di la wax ni lépp lu fi nit yàq si réew mi guddi yi président de la république moo ko yàq. dëkk bi man damay bëgg a mer wala damay bëgg a mel na ma meloon commencé di saaga. parce que élection yoo xam te ne ñëpp toog di xaar élection yi. am gaay maa leen di ziar bu baax a baax tey Bou Siteu lañ dalal tey mais bu lan ngay wax Macky Sall ak gouvernement bi gars yi da leen abonné di partage vidéo bi nag. képp koo jàpp ni dafa dëngaloon yoon jàpp nga ko ne ko ràpp ci kaso bi ñëpp toog. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais nga nekk président yooyu yëpp nga koy def ñun ñi toog. moo ma jaaxal nag. mais Bou Siteu buñ toogul di seetaan lan lañ si mën toog rek teg ko ci loxo yàlla rek lii nii neexul ñu bëri même Amadou Ba. ñu war a tànn kan la ñu war a teg président est-ce que xam nga lii nii sax Amadou Ba neexul Amadou Ba Amadou Ba dafa mer ci élection yi Macky Sall yàq bu bëgg a toogaat 1 an lan ndax bëggu nguur. waaw bu nit ku ñuul moom bu ko see toog ci nguur dee rek mais jaamu du ko fa jëlee quoi bu est-ce que yëg nga dëkk bi nu méttee nii yëg nga ko. xoolal nu dëkk bi méttee nga tëj internet ndax lan ay affaire politique. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg. jàpp internet man lu ma si gën a métti nag internet bi ñoo xam te ni maanaam si affaire internet si lañ doon dund. loolu dafa leer Bou Siteu même man mii di wax yow ci internet bi laay dund instant bi mënatuma def dara ndax internet bi tëj nañ ko ak yeneen ak yeneen. wii fii nga tëj lépp kenn mënatul envoyé nit ne ko dundal te yow Macky Sall yow joxoo gaa yi ñuy dund. Macky Sall kay bu gisee ngay jéem a góorgóorlu di ci dund sax mu jéem la ka tere quoi jéem laa tëj ci kaso bi Macky Sall kay bàyyi. dëkk bi métti na métti boo xam te ne nii maanaam président bi yi muy def nii wallaahi. loolu moo ma jaaxal nag. man moom maa nekk nit koo xam ne man dëgg rek man jeunesse bi laa fi nekkal de man ci jeunesse bi laa bokk li jeunesse bi du dund laay dund. bu ma laaj la benn affaire quoi est-ce que yow mii comprendre nga lan moo tax ñu pousse élection yi est-ce que xam nga lan moo tax vrai ñu pousse ko quoi man dama comprendreul quoi. kenn comprendreul daal di ko wax ne daal yi muy wax ni na ko jëlaat xam nga jël ko tegaat ko ne gaa yi kii. Macky Sall kay signé na ba pare quoi signé na décret ba pare ba génn wax nee na day pousse élection yi ba xaw ma décembre xaw ma loolu la wax de bu. mais moom li mu def nii est-ce que sax décret bi est-ce que affaire yi leer na sax. loolu moo ma jaaxal nag. mais jékki-jékki rek ne waat 1 an. wér na kay dëgg la kay ndax moom génne na bu wax ko sax nee na élection yi da koy pousse xaw ma at la wax xaw ma nu mu fa demee noonu affaire bi yéeme na de Bou Siteu. élection yi nga bëgg koy dàqaat ba 1 an la kañ décembre 25 décembre te si décembre lañ génn nii. xaw ma le 25 décembre xaw ma le 15 décembre mais puusaat naa ko daal bu décembre bii da ñëwaat at ñu toogaat ko di xaar beneen élection quoi ak dëgg bi nu mu méttee. 1 an ndax lan nguur mais yooyu jaru ko fi réew mi réewu Serigne Touba la. fii dëkk bi dëkk maam El Hadj Malick la yàgg ngeen dégg kilifa diine yi liñ daan wax ci réew mi. mais bu ci dugal kilifa diine yi ngir yàlla quoi ndax kilifa diine yi nee nañ seen yoon am na ñoo xam nee nañ seen yoon nekku si politique quoi ay ree la ma def sax billaay. ak képp ku fi toog ni nga war a taxawoo réew mi tey waxu kilifa yooyu yëpp ngeen jël sànni ko ca xaj. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. jël seen yëfu affaire àdduna. sa waxu kilifa moom waroo ko sànni ca xaj moom loolu moom du yoon quoi mais bu yow da nga am xam-xam wala da ngay analyser ci politique wala da nga xam droit wala nu mu demee noonu lu tax ngay wax yow. mais yooyu rafetul man est-ce que xamoon ni may gisee man mënu maa wax si politique de mais man damay xool dëgg. non daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndax dañoo tàng. Macky Sall affaire bii mu renvoyé nii neexul sax Amadou Ba. mais bu est-ce que complot ñoom ñaar annulé élection bi nga ne neexu ko bu bul wax loolu waaye yow tamit est-ce que Macky dina def loo xam ne Amadou Ba kontaanu si wala. Amadou Ba bu sayoon gars yi def mooy loolu gatsa ñu xool kuy nekk président. te jeunesse bi dañoo ne cell doon xaar président mu la sama waaye élection yi ñëw. boo yow tamit ku xool Amadou Ba xool Macky Sall da nga xam ne ñii ni pare wuñu pousse élection bi moo leen enravé moo tax ñu pousse élection ñoom ñoo ko yëgoo bul wax loolu. bi jeex na de waaw ku ci yaakaar ne nag àdduna nguur bu dul jeex wallaahi moo loolu de. teewaay de. fermement. men juge yi ngay gis nii yëpp yàlla yàgg gis nga ñi fi dàq juge yàlla ngi leen a xaar juge bu mag bi. Siteu daa am loo xam ne comprendre ko quoi gis nga ñun sénégalais lambda yi nii bokkuñu fu ñuy xalaate ak gaal ñooñu noonu duñu xalaat sax yàlla duñu xalaat sax ne beneen jugement amaat. wallaahi juge bu mag bi
kooku avant mu lay atte sax da lay wan ci réew mi ba pare avant nga koo fekk ji dafa lay wan ba pare. bu yal na ñu yàlla atte ak ñoom rek loolu kese moo jare ñaan quoi yal na leen yàlla feeñal fii nii balaa ñuy dee ndax ñun ñëpp ñu gis kontaan fii nii lañ ko soxlawee quoi. waaw maanaam def lu baax rek a am ak ñu bañ a di noot ndax lan alalu àdduna. dëkk bi man damay bëgg a mer wala damay bëgg a mel na ma meloon commencé di saaga wala daf ma koy jar non dëgg la barke alxuraanu koy. waaw alalu àdduna ay milliards yooyu yëpp amul bàyyi nañ liggéey waaye barke Serigne Bamba Mbacke. Bou Siteu lu leer nga wax liggéey rek am solo def lu baax rek am solo fii moom loo fi def yàlla dana la ko woon mais Bou Siteu élection yi annulé lañ ko dara xew lu waral loolu. gis nga sénégalais dañ na tekk noppi de jeunesse bi dañ na tekk noppi kenn taalatul kenn xeexatul mais gis nga am na yoon yoo xam dafa metti man kay leen moo ma jaaxal ci affaire bi quoi lan moo tax jeunesse bi génn ñu xeex quoi génn ñu defante ko lan moo waral loolu jóg daa jotagul wala nu mu demee noonu boobu. jug nag jot na te maa njëkk a jóg waaw jug jot na te maa njëkk a jóg te am na leen loo xam te duñ seetaan benn koo xam te nii buñ fàttalikoo ay at ci ginnaaw nekk woon dara doo leen tus. Ndeysaan bu moom wax nga dëgg quoi démb rek am na ñoo xam ne yoruñu woon dara ay pousse lañ yoroon tey jii nii ay milliardaire lañ laa la wax nii. tey Sénégal ñëw xam nga milliards sénégalais yi seen compte milliards yi fees te lépp alalu jeunesse bi la. bu lan moo tax politicien seen am gaaw quoi lan moo waral loolu quoi kuñ fal député nga nekk milliardaire ministre nga nekk milliardaire lu waral loolu bu. jël caisse noire yi jaarale ko nu la neex ku nekk ministre nekk milliardaire. loolu moo ma jaaxal nag. député sax léegi est-ce que xam nga ne am na si député yu bees yu yoo xam ne fël nañ fan yi ay milliardaire lañ. bu waxal waaye ay député yu bees yoo xam ne ay milliardaire lañu gis nga réew mi noonu lay doxee quoi ko bëgg am bu gaaw moom del njuuj njaay rek du luubal di léegi alalu jaamur yi rek. ay député yu bees yoo xam ne ay multi milliardaire lañ léegi. waaye ndaw Samba. lépp pour xeex jeunesse bi pour xam nga sàcc alalu jeunesse bi. Bou Siteu lan ngay wax ñi nga xam ne dañuy woote woo porteur de voix te bu ñu leen dékkee micro ñuy wax ay waxi dof di jéem a non man dama yéemu ci ñooñu quoi loo leen di wax. gis nga fii bu ñu waxatul dëgg rek fii képp kuñ fi dëkk micro waxoo dëgg waaye puusal waaye yow. bu man damay gis porteur de voix wala star yi jox leen ay micro duñ wax ci li nga xam ne mooy injustice bi nga xam ne mooy dox ci réew mi ñuy wax ay waxi dof non. nga puus na le xam ne si loxoy salte yi laa la sànni. dëkk bi man damay bëgg a mer wala damay bëgg a mel na ma meloon commencé di saaga wala daf ma koy jar non dëgg la barke alxuraanu koy. waay de. ferme-moi. mais dégg man damay bëgg a dëgg commencé di saaga barke noonu damay bëgg a indi wax non dëgg la barke alxuraanu koy. loolu moo ma jaaxal nag. damay bëgg a jël diine dénk ko sama xool ku gën a yaru ko ma jox ko rajo mu téyel ma diine 4 mois. ma dugal defar dëkk bi li dafa. mën a trop ñooñu kay ci mbalit ba lañ leen waroon a sànni ay loxo yu salte ci mbalit ba lañ leen waroon a sànni wala ci biir foos dugal leen fa. gaay vidéo foofu lañ koy yemale ak Bou Siteu jaajëf gaay bëgg naa leen